Baara dama bokk si ñu gëm ne Macky Sall benn adversaire politique la am muy Ousmane Sonko dama bokk si ñu gëm ne Macky Sall biir Sénégal su amul woon ku mel ni Ousmane Sonko si kanamam mën na woote lu mel ni ruwaayam moo tax may faral di wax ni képp koo gis mu mel ni Firawna ci àdduna yàlla dina la yabalal sa yonent yàlla Moussa. Macky Sall ci biir Sénégal système politique bi mu yor nit mënul opposé wu ci kanamam ku dul Ousmane Sonko moo tax ci opposition bi da nga yaakaar ni benn nit rek moo opposé wu ci kanamam Macky Sall muy Ousmane Sonko. politique bi fi sunu mag yi bàyyi woon baax na trop waaye politique mu Macky Sall bii mu yore neexul àttan ndax dafa yor benn bopp feer boo xam ni digluwul sax sunu kàddu kilifa diine yi. boo jàkkaarlooyee ak Macky Sall di ko xool da ngay gis galaas waaye booy jëflanteeg moom ci politique da ngay gis ne xal la boo xam ni mën na lakk géej moo tax kuy jàkkaarloog Macky Sall faw nga jiital sa askan rek ñoo la mën a dooleel. moo tax Macky Sall xamul ndaw ñi mu jiiteel ndaw ñi mu jiite bokkul ak ndaw ñi nga xam ne moom la Senghor jiite woon ndaw ñi mu jiite bokkul ak ndaw ñi nga xam ne moom la Abdou Diouf jiite woon ndaw ñi mu jiite bokkul ak ndaw ñi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade jiite woon dafa jiite ndaw ñoo xam ni dañu jekk ci nelaw gëmmentu def na ci seen i bët waaye duñu mas a yandoor ndaw ñi dafa tomb ak ndawi TikTok ndawi Instagram ak YouTube ndaw yi dañu xam li xew ci réew mi dañu yeewu jar jamono bii mu toll. chance bi Ousmane Sonko am ci ndaw ñi mooy bi ndaw ñi di yeewu liñ doon gént dañu yeewu fekk Ousmane Sonko di ko wootee moo tax bi ñu yeewandoo ñoom ñëpp topp Ousmane Sonko bul yaakaar ne dañu xaru ci kanamu Ousmane Sonko waaye dañu gis ni li seen maam yi yàqoon seen bàyyi yàqu ko ñoom ñoo ko war a defaral seen sët yi bul fàtte abonné wu te nga partagé wu fii dañ fiy def ay jàngat yu yaatu Moustahine 46